ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ay muuma yu toog di waxtaan kenn du dégg kenn du déglu noonee la journal L'As tuddee négociations yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat jàngalekat yi yëral xët mu njëkk journal bi enveloppe bu 69 milliards bi état bi nakkoon teg ci taabal ji te syndicat jàngalekat yi neewoon dafa néew état bi yokk na ko ba ci 90 milliards waaye taxul ba léegi lëj-lëj yam ci njàng meeg njàngale mi lijjantiku G7 di kuréel gi jaboote syndicat jàngalekat yi gën a mag ci réew mi ñoo ne li ñu bëgg moo di gouvernement bi respecté la ñu waxtaane woon ci commission technique ba lëkkut nañu ci ak doo dàqe ci la gouvernement bi ak syndicat jàngalekat yi toll état bi teg na ci taabal ci xaalis bu bari 90 milliards ngir yokkee ko payrug jàngalekat yi waaye waa SAEMS CUSEMS dañu koo xeeb nee nañu doyul Vox Populi nañu gouvernement bi nangu naa dem ba ci téeméeri milliards yu manki fukk syndicat jàngalekat yi ne bala ñu cee mën a wax dara xam ndax dañu koy nangu am dañu koy gàntal in fokk dañu ciy waxtaan ak seen base bi bu nuppi Vox Populi xamal ñu it ne ci alxamis ji di ñëw ci la ñu war a delluwaat ci négociation ya La Tribune nañu syndicat jàngalekat yi mayewuñ dara 90 milliards li leen état bi wax taxul ñu teggi seen pression waaye ñoom jàngalekat yi yéenekaay bi nee nañu bari na ay kuréel ak i mbootaay yu nekk ci réew mi ñoo ngi leen di ñaq-ñaqal teg leen pression ngir ñu dakkal seen grève yi delluwaat ci classe yi jàngale ji l'info nañu ba fi ñu waxe ak yéen négociation gouvernement syndicat enseignant demul ci ngi dikkul mbaylaar Sud Quotidien nañu te sax dafay bëgg a yàgg gouvernement bi def na ay proposition jàngalekat yi ne bala ñu ci mën a wax dara faaw dañuy waxtaan ak seen base bi ba noppi alxames ji di ñëw ci la ñu wootewaat meneenum ndaje ngir wutug déggoo ci seen biir gouvernement bi ak jàngalekat yi fa ñu giitoo l'observateur mi ngi ñu koy leeralal ubbil yéenekaay bi ci indemnité yi mu di ndàmpaay L'Obs nee nañu ca foofee fa la ñaari wàll yi déggoowul li ñu doon dégg démb journal yépp xëy nañu ko dëggalal tey mu di stade bu bees ba ñu tabax ca Diamniadio maître Abdoulaye Wade la ñu koy tudde journal bés bi Le Jour ne ñu njiit réew mi Macky Sall moo jël dogal bi Abdoulaye Wade nangul ko li xawatee xelu journal bi ci wax ji moo di lu tax Wade bàyyi ba ñu jugee ci wotoy local yi jëm ci gouvernement bu yees bu ñu war a taxawal ci réew mi muy soog a nangu ñu koy tuddee dara ci réew mi Walf Quotidien ko moo jaaxal ñëpp ndax bi fi Macky Sall bëggee woon a jël ay daporub jas bi tuddee ko moom Abdoulaye Wade góor gi dane woon mukk du ci dal te bu ko Macky Sall defee dina ko porter plainte Walf nañu Abdoulaye Wade mi ne woon du lekk ci mbëtt mi tey jii moo nangoon naan ci ñeex mi Source A nañu tey day waxatu ci dara lu dul bég ci stade du Sénégal bi lañ ko tudde war ko inauguré ci teewaayu kilifa yu bari Les Échos nañu jàpp juróom-benn njiit réew ñoo ngi leen di xaar ci inauguration bi leneen li journal Les Échos gis ci yëf yi moo di stade du Sénégal bi Macky Sall jël tudde ko Abdoulaye Wade mooy delloo na wattu ca ndaala bu nu pit sargal na góor gi stade boobee Soleil national mi ngi ñuy xamal ne suba ci lañ ko war a daloo mu di xew-xew bu rëy bu war a doon ci teewaayu ay gan yu mag ay confidence di ndénkaan yu mag l'observateur xëy na ko amee ci ay jigéen yu mës a dund viol ci réew mi bokk ci ñoom Asta Seck Fari Ngom NDS ba ci Alimatu Diop mi wax waa l'observateur ne nijaayam lenqe ak magam ju góor ñoo ko doon violé ba ci la jugee yàqu ci góor jigéen ñi seen sëy di yëngu ndax marché bu naqari ak njëgu dund gu seer xëy nañu di wax ci Source A kenn ci ñoom ñu naan ko Ndey Muur nee na waa Source A ay fana ngi du wax jëkkër ji wax ndax jëkkër ji da koo mere ndax nee na dafa mën a laaj loolee moo yëngal ab sëyam ba tax sëy bay rëg-rëgi guy gi rëg-rëg yëngal ba mu rëg-rëgi démb mu sempi ko sànni sunu lambu ci la xëy xamal ñu ne démb la woon lambu ji ci arène nationale Sénégal Entertainment Group moo ko tëggoon tudde woon ko drapeau groupe Futur Média yéenekaay bi nañu ci ñetti minutes yu teg ñeent fukki seconde ak benn ci la rëg-rëg yëngal guy gi nërmeel ko validé tikem wutali VIP